di leen siyaar waxtaan wi du mën a gudd ndax li ci àjjuma lépp sëriñ Mountakha wax na te lay tënku ay waxam mooy taqwallahi taqwallahi nag bu sa xel nekk ci yàlla ngay kër ndax diggante ar-raja wal xawf noonu la ab jaam di jàppe sunu borom waaye ragal yàlla mooy bàyyi ko xel bàyyi xel yàlla ndax loo bàyyi xel rek say jëfa say nelaw say lekk ak sa jàpp ak sa bàyyi lépp sa xel day ne ci loolu moo tax bàyyi xel yàlla mooy taqwallahi sharia bi itam sëriñ bi wax na ko waaye sama borom dafa séddale dafa wax na wa laqad aatayna bani israila alkitab walxukma wannubuwat wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala alalamin wa aataynahum bayinatin min al amr wax yonent bi nag ne ko yow nag summa jaalnaaka ala shariatin min al amr bayinatin min al amri mooy saahir moo tax tubaab yëpp ko bokk nañu mel li ñuy gis ak li ñuy xam ak lañ koy liggante ñoom ñëpp a ko bokk li ndax bayinatin min al amri shariatin min al amri nag dafa lëmu moo tax l'islam bari ay ngir kenn ku ne ak nañ ko dégg Sëriñ Tuubaa nag moom bi ñëwee wutul ngirum boppam mboolem téere yi mu liggéey bu ngeen ko seetloo day wax ne diwa ko weesaroon man ma woy jawharun nafis fi aqdi nasril axbar mawaahibul qudus Sanusi moo ko defoon nahju qadaa il hajj dal hajj moo ko defoon masalikul jinaan Daymaani moo ko defoon bañ na ko sax ba nee na fa haythuma zakartu lafsa qultu fa min maani qawlihi naqal loola da ko bàyyi ni mu ko fekkoon kon nag Sëriñ Tuubaa buñ ci dee wax moom mayam gi rek ci lañ mën a wax ndax lu mu fi mën a wax fekkoon na fi nit ñi di ko def te taxut ñu am lim am jàkka yaa ngi fi woon kaamil yaa ngi fi woon lépp a ngi fi woon ñu di ko jàng di ko mokkal di ci am na ñoo xam ne sax dañ daa naafila alxuraan ñaari rakka téerab kaw bi ab rakka téerab suuf bi ab rakka waaye taxul kenn am ci lu jege li Sëñ Tuubaa am fa mu jaar duñ ko jéem a xam duñ ko jéem a roy dañ koy bàyyi suñu bopp Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ak baayam Mamour Anta Sali da doon jàng Jawharu Nafis bii ma wax Mamour Anta Sali jàngale na ko ci kanam waaye ak waajur a ko fa bawoon bi mu génnee àddina def ne ku fi jàng bàyyi woon wutal ku la jàng koo xam ne fi ma jëm nga jëm àndalal na kon nag loolooy Sëñ Tuubaa daa am lu mu xam am lu mu gis am lu ko yàlla won loolu mooy rahmatullahi te wanu la fadlullahi aleykum wa rahmatuhu dogal ko nag loolu kenn du jaamu lu yàlla nangu te bu la yàlla toppee du am koy kon Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee sañ-sañ la am boo xam ne sunu borom ma ko ko jox ak may la am boo xam ne sunu borom ma ko ko jox sañ-sañ boobee nag kenn du xam fan ko jëlee may googee faat na kenn dootu ko amati mi ngi mel na nga ñëw ci këru nit fekk mu am ay teraangaam ci biir këram togg ay ñamam bérébam baax lépp am fa loola moom dara warul la ci lu dul bàyyi koog sa bopp su fekkee bëgg ngaa jariñu ci ñam waaye soo bëggee taalaa ci ak togg wala nga sosaat sa biir loola moom yaa ngi koy tàmbalee ci jëm ba ci digg mën ni nga sos ko kër te ku beru kenn du la fekk kon ci tax lu waaye am Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa nag moom dañu koo xoolee yàlla waaye jëppewuñ ko yàlla ndax lu nit dox dox xam ne yàlla amul moroom loolu shirkul jaahiliya yi ñoo daa wutal yàlla moroom dañoo dox waaye mun weesu nañ foofu koo ne mooy yàlla la jëkk kooka lu ko defaroon koo ne mooy yàlla gannaaw kooka lu ko defaloon kon xam nañ ne Sëñ Tuubaa dañ koo xoolee yàlla nun ñii it kenn jëppewuñu Sëñ Tuubaa dañoo xoolee Sëñ Tuubaa kon nag waxtaan bi mooy taalibe yi ak nun ñii noonu dañoo xoole Sëñ Tuubaa nan fexe ba li ñuy xoole nun niru ndax carte portele xoole ko borom na tax bu ko niru dañ ko mati sànni tubaab yi sax carte d'identité bu ma ci fukkeet
baaxatul ndax dootu nuru borom kon yàlla nañu sëñ Tuubaa dimbali ñu niru ko ne bëgguñu koo doon ndax kenn du ko doon kenn du ko rey des koy topp bàyyi ko sa bopp yàlla na ci dimbali yéen taalibe yi itam te tabbiwaat nañ ci biir loolee ndax rawee nañ leen bokk ci sëñ Tuubaa waaye ay taalibe lañ ngir de yéen nan fexe ba nga xam ne bu ñëwoon sëñ Tuubaa yi ci néeg bii na nga mel rek noonu ngay àgg ci moom ci tool ak fekk ak pëste ak dëgg waaye boo nee ma defaruwaat yaay nga sa bopp kon nag ak taalibe fi am solo moom la ñuy jariñoo ci sëñ Tuubaa leneen lu mu mën a doon leneen lu mu mën a doon dañuy wax ne bu àllaaxira maa salakakum fi saqar waxtu wu nañu du ko wax waaye dañoo fàtte ne du caagee ni ab jaamura gis waa sawara naan leen maa salakakum fi saqar sunu borom it du caagee ni mooy wax waa sawara naan leen maa salakakum fi saqar alquran dane illa ashaabal yamin fii jannatin yatasaaluuna an il mujrimina naan leen maa salakakum fi saqar ña ne àjjana ñoo koy wax noonu nag nooy ñooña kon noonu doonunu ñoo xam ne dañ naan maa salakakum fi saqar ñu naan lam naku min al musallina wa lam naku nut'imul miskina wa kunna naxuudu ma al xaa'ibina wa kunna nukadibu bi yawmi diin déedéet nun noo nekk ca àjjana naan waa sawara maa salakakum fi saqar nun génn nañ ci waxtaan bi dafay génn tey lam naku min al musallina lenn la ci li leen tax a dem sawara des na leneen wa lam naku nut'imul miskina wa kunna naxuudu ma al xaa'ibina wa kunna nukadibu bi yawmi diin loolu yàlla na ci yàlla musal looloo leen la waaye julli googu sunu borom dal arayta alladi yukadibu bi diin fa dalika alladi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taami al miskin fa waylun lil musallin loolu la wax waaye alladina hum an salatihim saahun booy julli sa genn toq xel dem ci addina waxuma la ñàkk na ba waaye waylun moo la cay fekk fekkal na ku mën a warlu ne da ngay julli ba sëlmal doo xalaat addina amul alladina hum yuraa'uuna booy julli te bëgg ku ne yow ni ku baax la waylun moo la cay fekk wa yamna'uuna al-maa'uuna booy julli te nay waylun moo la cay fekk fuñ diglee julli ci alquran wa aqimu salaata wa anfiqu moo ci topp wala wa aatu zakat te danañ digle ci alquran anfiqu te doo ànd ak dara kon julli aw sàkket la bu amuti xer du dem joxe atum taalibe bi ay xer la danañu taxaw buñ amutu sàkket itam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Sëriñ Saaliw Mbàkke ba nañu gaaña fi nekkoon jàpp la yaa gëñi di koon yow mi nu may kun fa yakoon gaawe nu ngir sa yërmande sëriñ bi yarunu yorunu bu ñu réew sëriñ Saaliw yarunu yorunu bu ñu réew ay Mbàkke bun doxitam di wërim réew te nu sax ci loo wax nu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande sëriñ Saaliw Mbàkke te nga xam lu yoon wi ba mu weex ñu di ci aw te bu ñu xeex te bu ñu yàgg bu ñu jeex ba gis sa néegi yërmande te nga fegal nu deegu gaaw ak rekki gëm ak deeku ñaaw te mu sax ci loo wax nu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande te nga yóbbu nu jannatul ula Sëriñ Saaliw yóbbu nu jannatul ula mooy kër ga amul tiis ak balaa te boole no kulal malaa mu wan nu gën gi yërmande Sëriñ Saaliw Mbàkke yàlla na mu sax ci yow ba dee Sëriñ Saaliw Mbàkke yàlla na mu sax ci yow ba dee ay Sëriñ Saaliw nga sax ci nun bañ a dee mel nu ëdër mëta dee ngir bañ a dee mel nu ëdër mëta dee ngir yàlla ak sa yërmande Sëriñ Saaliw te nga may nu wërsëg walaal ay Mbàkke bandi lo yot loo mën a laal te nga defal nu gaañu ku nu laal li ci ko ngir sa yërmande